wuuteen maa ngi jege distance Sané ay jege bi xanaa déglu leen Thiam bébé Modou arrière Thiam bi xool demale ne yow taxaw bi sama rek waaw wuuteen waaw kañ léegi nag bu kenn laal sa morom bu kenn laal sa morom ñu def ko dans la bonne discipline totale ñu jógee fii ci làmb ñëpp kontaan làmb gagné Sénégal gagné ndax yi ñaar ñi ay doomu lay yéen yéen a bokk li nga fi indi c'est seen benn ay adversaire ngeen pour quelque temps rek am leen fulaay bu leen kenn yàqal ku leen bëgg a yàqal ngeen yàqal ko ah wuute loolu mooy wuute bismillah bismillah yaa ma sant yàlla julli seen bi sant sama ñaari waajur di sant ñu fi nekk ñëpp moom laa ñuy dem bëri fi toog nii ñëpp wuute nga yaru ba ko lu raw wuute yaa ngi dee de booy damaa kontaan quoi da koo xool rek kontaan damaa kontaan loolu kontaan loo loolu pour loolu dégg li mu wax lii du ko ma koo xool man nii man mos naa di kontaan sama doom di am ay nopp bi xajul loolu xajul loolu waaw nuyu waaw léegi nuyu ba bàyyi ko mu nuyu maa ngi lay tamit lii la yow sax dama la fa nekk bu commencé saa yu bëri grave fi noonu fi def dara takkal sa fit rek fi noonu fi def dara lépp si biir nee na nga takk sa fit dañuy neexal rek yëpp ci biir yow donc man la nee na nga takk sa fit maa ngi sànq lee damaa xiif na su ñu leen Serigne Seck maa ngi mu ñëw may ko mu nuyu ay wuute maa ngi lay ñu di nuyu sama Serigne Sine Saliou Thiour waaw di nuyu sama père As di nuyu parcelle 1 ba 26 Cambérène Ousmane Seck kii yow ko dugal waaw non waxal du ma def dara waxal di ko wax na ko surba lu mu andi day daal déedéet surba lu mu andi day daal moom man maa ngi roy moo loolu ma parce que dafa jël si yoon day jël yoonu bàyyi man ba muy jël kuréel bi foo nekkoon ba muy jël kuréel di ko yóbbu parce que foo nekkoon man 2010 bi laa commencé 2010 laa commencé bëri moo tax 2018 nga commencé yow bi nga dalee bëri ba léegi yaa ngi yàqu daaw 2018 nga commencé ba nga yàqu daaw waaw yàqu daaw la dama yàqu ren laa surba da nga nekk yàqu daaw man ko yàqu daaw rek yàqu ren bis ma la dóoree yow am bis ma la dóoree nga jël ko waaw dinaa ne nga jël damaa jaar semaine te dama ñëw prendre nga ñëw sama bopp waaye bëgg la nopp man leen bu leen xalaat di delloo amal des fois am na wala am soo la bàyyi woon koy nopp la man maa la bàyyi noonu bu waxee noonu man dañuy nopp na wax ji yiw amoo nga nopp ma naa ñëw see boo ñëwee nopp na wax ji yiw loolu kon kon nga maa jégal bu baax wax jooju ne ay kilifa fi toog nga bàyyi xel kilifa sama tànn ma am doom waaw sama yaay yónni ma am daa xaw a tawat dañ kaa opéré sax avance ba mu jotee wallaahi asin dama kaa dem jox ko ndeysaan macha allah mais kii taxumaa jóg man mère boo ma tax a jóg mère bu ñuy toog fee ne man su waay gaañ fajar teel la yeewu dem di xëy loolu moo gën a naqari kon soo waay nga jaarale foofu nga jaarale foofu amul amul bu suur ba loolu da ngay daal benn wax waa léegi bàyyi ko léegi woote bi de dama entraînement may ko mu woote wuute école papa nga ko fa dugg delloo avance waa léegi woote bàyyi ko mu woote wuute maa ngi sant sama grand bi ma xam ne la ay ñoom pour bës waaw kay waaw démb nag dañ maa jënd benn bloc ticket waaw grand bi ma fàtt Pikine fii la nekk ak leen foo nekk tëyër la quoi ama sama mbokk tëyër la di woo na sama mafia bi ñëpp ayoo tëgg guy nga waaw man tëyër boo nga ñëw lu rafet billahi waaw kon de dem nekk ñëpp naa ñëw lu rafet da ngay ñëwal bi nuyu tamit ak daa ko doon Silva ngeen ko ko fay futur moo ko jàngal métier waaw di leen nuyu tamit di la woo ñu ñëpp si combat di woo tamit sama waa mafia guy nga ñetti mbaar terrain gone tey ko sama open presse nag dimanche la boo yëpp kenn ñëw yaa am gën a xam ticket yi jënd ko ba pare boo bu si ñëw di nga am ticket demee sax yaa am gën a xam booy bi taxumaa jóg kii yaxu daaw la yaxu bisaab la day yëbb day faa góor te man faa ma benn góor man soo bopp laa gëm ba nekk sa bu tey ngay dégg bu tey bu dëgër bi doom dof
bañ a nekk nii rek. Bébé Modou Lo woote. Bébé Modou Lo woote. bu dem day taxaw kan. yéen ñëw si di xool caméra yi damay ñëw bu nii rek. Bébé Modou Lo. xool caméra yi. xoolal parce que kii bi ay reetaan la waaye dara Ousmane Seck ma ne man mooy daw laa. genre bu ñu dem toog na man daw laa man dama nekk ci kilifa si biir Rock NS maa ngi ak ñoom def ak ñoom lépp. daa may dégg du ma daw du ma doxee laaxatu man du ma daw laaxatu xam nga lan mooy daw laaxatu ma ñëw dem feneen wootee mooy daw laaxatu maa ngi nuyu parcelle 1 ba 26 voilà nuyu Kër Massar di nuyu Diamaguène Sicap Mbao fépp waaw Gambie maa ngi leen nuyu bu baax a baax ne leen combat bi nag sama combat kii taxul ma jóg kuñ jox sama avance mu delloo ko mais ba mu ko jëlee sax dama sant yàlla parce que xool na ma si kaw ba suuf suuf bu mu koy jël dama xool ci kaw ba suuf ba mu demee la nangoo xam naa dañ ne ko kii nii lu ndaw la boo ko jëlee da ngay fobeere jaar mais xamoo loo jël nag di ko bëgg a wax mu tëdd. waaw kon boog yóbbu leen Keba. jërëjëf Keba dina fàttali